asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul mu dolli wér dolli tawféex dolli naataange réew mi tey dañu interpellé si benn garab bu ñuy wax le pourpier dafa am ku ñu si laaj envoyé ñu email laaj bi nag yàgg na mais comme li may jot si ay may dafa bari depuis début mai la ma ko envoyé mais démb laa koy tontu ndax li ma siy jot dafa bari démb rek tontu naa si lu tollu 200 may si guddi gi bu ko ëppul pourpier nag ba ma siy wax damay wax lu tax ma ñëwee jaune vert bi kii saa yoo ko gisee si gént le jaune si ñu tawat la jàngoro kii nag moo koy faj muy le vert muy gàncax moo tax ma ñëwee jaune vert bi tey pourpier mooy le Portulaca oleracea mooy nom scientifique bi gis naa tur yu ñu joxe si Google mais tur bi ma ko xamee man olof tudde ko mooy tag séeréer mooy wax taf donc olof tag lay wax séeréer taf suñu mbokku mandeng yi misi kumbere lañ koy wax misi kumbere kon man ñetti tur yooyu laa ko xam bu olof bi bu séeréer ak bu bambara bi muy man a mandeng garab gi nag dinga koy xam di ko gis si booru yoon yi si booru tali bu yoon jaar day na si wet gi muy ñax boo xam ne dafa day lalu daanaka day tëdd xob bi day tàll dëkk tóor bi day mboq dinaa ko publier sax sama page Facebook garab gi pour ngeen xàmmee ko incha allah garab la nag buy faj mais dafa am toxicité comme ki ma ko laaj xam naa ni consommé ko moo tax ma koy jël dafa am ñoo xam dañ ko war a moytu ñu am ay calcul rénaux ndax acide oxalique bi ne si biir moo tax pour ñu ko jël day yokk aussi la coagulation sanguine day tax sa deret di woy kon boo amee deret yu woy pare di woy fer bi mel noonu waroo ko jël wala ngay jël garab bu mel noonu si garabu tubaab waroo leen boole dina indi ay réaction allergique mën koo jëm dafa allergie boo war nga koy arrêté du ñëpp la koy def nag am na ñu koy jël du ñu am benn problème ndax c'est une plante consommable am nañu ko def mbuum mën na yenn pays Afrique dañ ko def mbuum di ko lekk di ko def salade di ko lekk mais garab bi boo koy jël boo si jël lu bëri même ñu am ay problème digestion bu ñu jëlee si xob bi lu bëri mën na indi problème digestion moo tax boo koy jël dañ leen jël ko de façon espacée na sore te li ngay faj bu wéree dañ koy arrêté baax na si problème mu bëñ soo ko dee def bain de bouche di ko gàllandikoo jël xob bi baxal ko dafay dindi ay signes yu métti ak yooyu boo dee yëy sa xob bi day leeral sa bay weexal sa bëñ taal kon baax na si wàllu bëñ baax na si matt jaan soo jëlee tuuti si xob bi rek tuuti nga infusé ko si litre ndox di ko naan par kaas sotaay suba ngoon day wàcc dangal bu dee fitu jiit frottel xob bi si mu dañ dañ koy dàmpe ñu am ay crampe ak rhumatisme dañ koy dàmp jël xob bi xooj ko si ndox bu sedd jàmb ko bu ngi koy dàmpe nit ki dafa baax si wala mu muscle wala mu sidit ak yooyu metti day faj rhumatisme mais da nga koy jël dose bu yem benn nga bu loxo si litre ndox infusé ko ba mu nga segg ko di ko jël par kaas tey suba ak ngoon bu tànnee nga arrêté kenn du ko jël invitation longue warul yàgg jël bi baax na sax si ndoxum si lay lekk boo jëlee car bi rek danga di ko def si lu toll benn nga si 1 litre 50 di ko naan par kaas tey suba ak ngoon baax na siti boo tànnee nga arrêté kon pourpier am na njariñ mais boo si jëloo ëpp mën nañ di problème mu biir yu métti ak yooyu kon nañ si xaw a yem baax na si fièvre day wàcc tàngooru yaram da koy infusé ko naan ko ni ma waxee rek benn nga bu loxo si litre ndox koy jël kaas tey suba ngoon taab moo si mën taab boo tëbalee xob rek daf ko si taab bi diw ko si day bënn picc taab góom sax daf si baax mais xob nga utilisé kon lii moom la ñu indi woon si wàllu garab yi ñuy wax pourpier dañ ko publier nag suñu page Facebook si kanam ngeen partagé ko yal na yàlla dolli wér dolli daal dolli jàmm si réew mi jëriñ